aouzu billahi samil alim min sharri shaytani rajim bismillahi rahmani rahim la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xàqati di leen ko baal di ñaan yàlla boole nu jéggal di ñaan yàlla li wéy ci koor gi yàlla na nu ko yàlla nangul li ci des yàlla na nu yàlla may kàttan gu nu ko woore ba mu àgg ak jàmm te buñ ko wooree yàlla na ko nangu di ñaan yàlla nu ko fekk ay déwén incha allah di ànd ak wér ak man ñu leen ko doon defalee rek lañ leen koy continuewaatee ñu ngi seen émission boobu nga xam ne moom lañ tuddee yaatal xam-xam di ci ànd ak yéen ci seen téere boobu ñuy wax risaala bu ibnu abi zeydin al xayrawaani ci baabu nikaax moom lañ doon waxtaanee yaakaar naa bi koor gi déparé ba léegi ñu ngi ci ñu nit di jàngat ak yéen baabu nikaax boobu ba démb moo ci mujj démb ñu ngi doon waxtaanee wàllum ko nga xam dafa armal aj ak ya ci aju ndax danañ ko may soxna wala mu mën naa maye soxna loolu lañ jàng démb tey nag incha allah ñu ngi war a waxtaanee ku feebar ndax mën naa fase ak bu fase moom lan moo ciy aju donte démb imam xaw na koo boros tuut dugg ci waaye ñu gën koo leeralaat rek mu gën a leer tey loolu moom mooy nekk li nga xam ne moom mooy masala mi incha allah kon nañ ko daan defee rek dañuy bàyyi imam mu nuyoo bu ko defee ñu ñëw ci yaatal yeeg jàngat yi incha allah al imam salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah miftaaxul muna yow alhamdulilahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi lasina stafa alhamdulilahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi sawinna wali maa lay nuyu di la ziar di am mbégte àndaat ak yow jotaay bi di yaatal xam-xam ci Dakar exclusif ñu ci ànd ak Seydina Omar ak mboolem ñi nga xam ne nag ñi ngi suivre jotaay bi sànq benn imam nee na ma ñu ñëwaat waxtaanaat ci xolon ma ne ko xëy na xolon egsee guñ ci simiko waaw simiko ndax nee na gis na ni daal gars yi dañuy am soxna war koo fase mu ñaan baat ñu lànk téye baat bi te duñ ci am pexe waaw ma ne ko loolu nag lislaam am na ci pexe ku bëgg a génn ci sëy lislaam dalaa may buntu nga mën caa génn même su fekkoon ñu bëri dañuy jàpp ne sax jafe-jafe mooy tax nit jigéen bëgg a génn ci sëy mais jigéen même soo dëkkoon ci palais de la république par exemple suñu président yàlla bu ko yàlla dogal soxnaam tey gis nga xam ne mi ngi dund ci luxe bu neex bu ko neexoon mu xëy nit bëggatuma sëy bi waaw su boobaa islam da koy ubbil buntu mu génn ndax sëy du faral waaw du caagee ni coono rek la ci jigéen di daj pour bëgg a génn ci sëy mën na dem ba yàgg mu ne man bëggatuma nekkatu sëy bi neexatuma donte lépp daje na am na li mu bëgg yëpp waaye moom sëy bi la bëggatut su boobaa islam daan ko génnal ci sëy bi waaw su boobaa dañ naan ko jëkkër ji lu mu la laaj nga jox ko te dem soo ko joxee mu bañ a jël ñu dem imam tas fay par force waaw kon sëy ku ci bëgg a génn da nga ciy génn ndax du farata de moo tax ku ci bëgg a génn da nga ciy génn waaw kon tey benn imam mi ma koy xam naa dinañ ci ñëw insha allah soreetuñ loolu nañ ko xaar loolu moom dañ ciy gën a sawar ndax day wane ne gaa yi ngi koy topp waaw te imam ñi ngi war a commencé ci walaw talaqal maridu sëriñ bi mu ni walaw talaqa bu fase woon al maridu aji wopp imraatahu soxnaam mu ni lazimahu dana ko war zalika loolu waaye nag wakaana dana nekk laxaa ñeel ndaw sa nag almiraasu ndono minhu ca góor ga in maata ndéem deena fii marati yi ci feebaram zalika boobu foofu laa bëgg ñu taxaw foofu pare mu xaw a kii waaw loolu masala la moo xam ne mooy bu fekkoon nit dafa feebar tëdd ci lalu feebaram xamul dina dund xamul dina wér xamul dina faatu ci lal boobu mu tëdd feebar mu ni day fase soxnaam waaw fase moom lislaam nangu ko bëggu ko waaye bu ko defee lazimahu mooy fase mi day tàbbi fase mi dañ koy lim waaw dañ koy lim moom nag dañ koo sant ko boo feebaree dañ la bul fase boo feebaree dañ la bul maye bul fase bul takk soxna waaw ñett yi yëpp boo feebaree dañ la koo tere maye boobu ban maye la maye alal nga wax waaw maye ci sa alal waaw maanaam nga feebar tëdd ci sa lalu feebar boo xam ne xamoo di nga jóg xamoo doo jóg ñu ne la kon bul maye ci sa alal dara koo ci may sa alal islam da koy firi ndax yow da ngaa feebar dañuy bañ nga soxore ñi la war a doon moo tax bul takk soxna lu tax ñu lay tere nga takk soxna boo feebaree te xamoo di nga wéram déet mooy dañuy bañ nga dugal ci miraas mi koo xam ne waru ci woon am ngir yéene ko beneen bi ñu la tere mooy boo feebaree te jógagoo ci feebar xamoo di nga wéram du wér mooy nga fase soxna dañ la koy tere doonte boo fasee nag fase ma dina tàbbi waaye dañ laa tere nga fase xam lu tax ñu tere nga fase dañuy bañ nga génn ci miraas mi ku ci war a bokk ngir soxore ko ci l'islam feebar xam ne sa soxna si am na chance pour doon la nga fase ko ngir bañ mu doon la moo tax ñun la waroo fase boo feebaree léegi comme fase nga fase mi tàbbi na dëgg la fase mi tàbbi na waaye soxna si bu jàppoon idda ba mu jeex mu dem keneen takk ko
mu sëy fa ñeenti at wala juróomi at ngay door a faatu te feebar ba nga ko fasee woon jógaatoo te feebar boobu moo continué ba nga faatu ja dañ naan ko ñëwal jël sa ndono yow day jóge ci kër jëkkëram mu jóge ca jëkkër ja ñëw jël lim am ci miraas mi delluwaat sëy delluwaat ci sëyam waaw loolu mooy lañ naan la jigéen ju mën a doon ñaari góor boo déggee ñu koy wax ci fiq mooy jigéen ju ñu la mën naa doon ñaari góor mooy jigéen ji mooy kooku waaw fase nga ko bi nga feebaree ndax lislaam dalaa tere woon nga fase nga dëgër boobu fase ko feebar boobu moo continué ba nga faatu doonte fukki at la fekk moom dem na sëyi feneen ba am fa ay doom boo faatoo moom dañ koy woo ni ko ñëwal jël sa wàll ci miraas mi ndax kii ba mu lay fase dañ lislaam dafa jàpp da laa bëggoon xañ miraas mi moo tax mu dem bàyyi sëyam ñëw jël miraasam dellu ci ab sëyam delluwaat ci sëyam te pourtant ci feebar boobu boo ci takkoon soxna ba séq ak moom sax moom du la doon moom soxna soos nga takk ci biir du la doon dañuy tas sëy ba bu fekkee séq ngeen nga jox ko can bu dee séquleen duñ ko jox dara te moom du la doon du doon mooy li ma la wax lislaam ñaar yi lay bañ dugal ci miraas ku ci wërta bokk ak génne ci ku ci wërta génn te kii feebar mën naa feebar ba xam ne day dee mu takk kee ngir bëgg mu donn ko waaw mën naa feebar ba xam ne day dee mu fase kii ngir bañ mu donn ko te ñaar yooyu la lislaam di bañ waaw loolu lépp xelum nit la pexem nit nag lépp ne naa la miraas moom lépp lu ci pexem nit rek lislaam da koy dàq moo tax bu demoon sëyi feneen ba am fa ay doom nga gaañu fekk gaañu bi ñuy wax nag mooy feebar bi nga ko fasee wéeroo ci donte lu mu diire nag wéeroo ci waaye bu fekkee feebar wéer nga ci ba jóg dafa say soxla moom ñàkk na miraas bu daan waatee feebar dootu kenn du ko compter waaye bu dee feebar bi nga ko fasee yow wéroo ci ba faatu lu mu yàgg-yàgg moom même sëyi na feneen it day ñëw jël miraasam ndax li nga ko bëgg xañ loolu la lislaam di bañ waaw loolu mooy li xale yi di wax naan fatt fépp waaw kay lislaam day fatt fépp tax nga war a génne nit miraas rek da koy fatt waaw moo tax ci feebar yi ma la wax dañ ko koy tere dañ koy tere mu maye ci alalam dañ koy tere mu takk soxna dañ koy tere mu maye soxna mu fasee soxna laa waaw kon yooyu ñett yooyu daal moo ci aju moom feebar yenn feebar dootul may yenn alal yenn som yi waaw dootuñu nangu muy fase soxna mu fase soxna dootuñu nangu non som yi moom même boo wéree am na som yoo xam ne lislaam du ko nangu même soo wéree mënoo may lu ëpp 1/3 ci sa alal même bu wéree même boo nekkee nit ku wér même boo wéree sa alal moom lislaam may lu nga may ci lu ëpp 1/3 parce que yow alal ji moomoo ko sa doomee ko moom tey waaw mënoo boo amee milliard booy maye keneen koo xam ne waru laa doon lislaam mayu la nga may ci lu ëpp ceer moom boo defoon testament nga ne man kat sama alal ji may naa ci diw temps boo faatoo moom miraaskat bi su ñëwee day xool li nga maye ak alal ji ñaata la bu fekkee ak xaaj nañ alal ji 3 parties li nga maye mat benn partie bi ñu bàyyi mu wéy ñu jox ki nga may su ëppee benn partie bi ñu dindi ko parce que bëgguñu nga may parce que alal jooju yow moomoo ko ñi la war a doon du ñoo ko moom lu génn sulus bi daal yow moomoo waaw lu génn sulus bi moomoo ko moo tax sa alal ji doonte yaa ko moom du la islam du la may nga mayee ci lu ëpp 1/3 parce que da nga am ñu la war a doon yow xanaa kon moo taxoon même moo waxoon ni moom bu takkee soxna waaw ci feebar waaw buñ ko yëgee dañuy tas sëy waaye ndaw si ci sulusu alal bi lañ koy jox sulus boobu mooy sulusu waaj loolu la moom moo taxoon mun la soxna si mu takk ci feebar sax même suñ tasee sëy bi war koo jox can sax ci sulusu waaj te sulus ba nga xam ne mu ca la sañ a maye ci sulus ba parce que loolu lépp mooy dañuy bañ nga iñaane ñi la war a doon xam am na ñoom fi ndool dañoo iñaan ñi leen war a doon moo waral ñu jël seen alal may ko ñeneen ñoo waral ñu dem takk feneen soxna pour seen alal ñeneen doon ko loolu la islam di bañ wala ngis koo xam ba mu deewee testament ba mu mayee ñam may ay doomu amuñu dara loolu l'islam da koy bañ parce que moomul alal ji testament boobu du jàll waaw c'est imam macha allah loolu moom yaakaar naa fi mu toll nii waaw maanaam ku say nopp fattul dégg nga ko waaw dégg nga ko léegi ñu jàll ci beneen masala ngi nii de mu ni wa man tàllaqo ku fase na imraatuhu soxnaam salasan ñetti yoon lam taxil dootul dagan loxoo ñeel ko bi milkin ci moomeel wala nikaahin du jaageen say xataa tankiha ba mbett dence ko zawjan jëkkër xayrahu jeneen loolu waxoon nañ ko dem loolu suñu borom moo ñu ko wax mooy ku atallaahu marataan la alxuraan wax fase ñaar rek la ñaar la boo fasee jigéen benn yoon dañ naan la fas nga ko benn yoon sañ nga koo jëliwaat nga fase ko ñaari yoon ñun la am nga ñaar sañ nga koo jëliwaat léegi nag suñu borom dañuy atallaahu marataan fase ñaar kase la boo xasee fase ñaari yoon ba jël sa soxna li fi sas mooy fa imsaakun bi maaruf mooy nga téye muñ wéy ak moom munoo ko fa aw tasrihun bi ihsaan nga bàyyi mu dem te doo ci mën a jotaat hatta tankiha zawjan xayruhu fala tahilu min ba'dihi hatta tankiha zawjan xayruhu loolu alxuraan wax boo fasee waaw boo xasee fas sa jabar ñetti yoon dootu la dagan mukk lu dul ni da beneen jëkkër da koo takk mu dem sëy ca sëy bu wér boo xam ne kenn du déggoo du baare yógoo du naxante du fay mu takk ko du bëgg a dellusiwaat sëy bu wér ñu jaxasoo tamit même su ko takkoon fase ko te jaxasoo wu nit du tax mu daganaat la yow ñoom ñaar foog ñu am rapport faaw ñu am rapport bu wér ni rapport la même ba ab yoo ma ko takk du tax mu dagal la wala koo xam matul góor du tax mu dagal la wala ab xalee ko takk koo xam mënta sëy du tax mu dagal la
fa muy sëyiwaat daal faaw kooko jaxasoo ak moom jaxasoo gu wér takk gaat sëy ba doon takk gu wér bu tekkee takk nga pas-pas ba baaxul dafa yàq woon ca àqda ba nañ ko waxee du tax mu dagan la du mën a delluwaat jëkkër ji waaw faa mu doon sëy bu wér mu jaxasoo ak moom te yëgoowuñ ci fayuñu ko mu def ko bëggul ngir nga mën koo jëlaat ba pare mu tas ci yoon nga door koo mën a jëlaat loolu rek tax mën a dellu jëkkër ji mën caa dellu imaam loolu doy na war de waaw loolu tax jëkkër ji mën caa dellu foofu loolu rek mooy tax mën caa dellu kase aywa kon boog ñu dellu beneen masala ngi nii de imaam nag masala mu compliqué ngi nii nag waaw masala mu compliqué moom la ñuy dugg moom man xaw ma noo koy déggee nag man dama lay opposé nag tey wa talaaxu salaasin la wax fasem ñett fii kalimatin ci baat waaxidun buti benn noonu loolu bidaatun bidaa la waaw xam nga fase dafa am ñaari xeetu fase moo am dafa am talaax boo xam sunni la talaax sunni yi am talaax boo xam bidaa yi la talaax bidaa yi la talaax sunni mooy bi yàlla santaane boobu mooy ban yaa ayyuhan nabi izaa talaqtumu nisaa fa talliquuhunna li iddatihinna wahsul iddata loolu mooy talaax sunni mooy bu ngeen di fase seen soxna yi la ngeen leen fase ci seen adda mooy ndaw si nga xam ne bi nga koy fase dangaa bàyyi ba mu gis règle ba pare set ci règle ba ginnaaw ba mu setee ci règle ba séqaatoog moom dara daa gis règle ba set ci règle bi séqoog moom dara nga fase ko te fase boobu nga ko fase du fase bay nuuna mooy du fase ñetteel bañ doon wax léegi nga xam ne dootul mën a delsi loolu la ñu tuddee talaax sunni loolu mooy fase bu normal loolu mooy bu normal bi la ñu tuddee talaax sunni kooku mooy fase sunna waaye sa jaxasoog sa soxna bii xëy fase ko loolu islaam nangu waaw imaam loolu de moo fay si réew moom looloo fi am jaxasoog sa soxna bii xëy fase ko fase ko wala muy nekk ay règle nga fase ko boo fasee jigéen ci règle talaax moom bid'a la boo jaxasoog moom même bu seetee ci règle tey nga jaxasoog moom suba nga fase ko talaax moom bid'a la talaax boobu ci yoon imaam dalaa war force nga jëlaat sa soxna waaw imaam bi dalaa war force nga jëlaat sa soxna islam dalaa force nga jëlaat sa soxna ndax talaax bid'a yi nga def talaax boobu islam da koy tere donte dinañ ko lim ab fase waaye dañ koy tere waaw kon boo ko tàbbalee day tàbbi boo fase moom foo fasee tàbbi na waaye du tey am na passé yoo xam dañ koy tere moo tax ñu lay forcer nga jëlaat ña ko defoon Abdullah ibn Umar ko defoon yonent da ko forcer mu jëliwaat soxnaam waaw loolu la de waaw da ko forcer mu jëliwaat dañu ko demal jëli ko waaw demal jëli ko parce que soxna si boo koy fase daa war a set ci règle te bi mu seetee ci règle jaxasoo ak moom nga fase ko fase boo xam du fase bu ñetteel waaw loolu la ñuy tuddee talaax sunni talaax bi dangay nag mooy yi ñuy wax fase nit fekk mi ngi ci règle fase nit fekk jaxasoo nga ak moom fase nit ñetti yoon wala fase naa la ñetti yoon mooy bii fase naa la ñetti yoon wala fase naa la ñetti yoon maanaam daa bëgg ni talaax boo xam ne salaasa la fi kalimatin waahid fase naa la ba muy ñetti yoon noonu lañ koy dégg gars yi dañuy dem ba fukk waaw fase naa la ba muy ñetti yoon loolu lan la fase moomu sax bidaa yi la na fase benn doy na ci ndax boo ko waxee rek tàbbi na kon la nga cay dolliwaat yëpp foowee lislaam la ba nga ko waxee rek fase moom tàbbi na ba nga nekk fase naa la tàbbi na kon loo ca ñetteel ak fukk ak juróom-ñaar fukk jaru ko tooñ rek mën a tooñ yàlla rek waaw mën a tooñ rek kon xanaa moo tax mu teg ci ni wa yalzamuhu dana ko war in waqa'a ndem tàbbi waaw da koy war fase mi day tàbbi boo ne fase naa la fase mi tàbbi na waaw kon duñ ko déggee naan ay kon daal ñetti fase la daal duñ ko déggee baax déedéet mooy jëfin boobu mooy bidaa jëf bi mooy bidaa mooy fase naa la ba muy ñetti yoon fase naa la ba muy juróom-ñaari yoon fase naa la ba muy juróom-ñaar fukki yoon waxuñu la nga naan fase naa la déedéet waaye talaaxu salaasa fi kalimatin waahida muy fase naa la ba muy ñetti yoon xam nga ki koy wax dafa xam ne fase ci ñett la yam waaw moo tax mu koy waxee noonu léegi waxin boobu lan la bidaa la waxu réewande la waaw waxu réewande la foowe kàddu yàlla waaw te yonent bi waxoon na leen ko atal'abuuna bi kalimatillah ndax da ngeen di foowe kàddu yàlla waaw moo tax ñu tere ko kon boobu ci talaax bidaa yi ci la bokk waaw